dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. ndam li sunu gayndey am démb ci kaw jiit yu Gambie ak kuréel yi ñu kar ci élection yi jaaree ko ci parrainage te nuy wéy di jébaane nguur gu Sénégal moom la yéenekaay yu bari xëy yeggeenu xibaar booba Les Échos moom la xëyee ne candidat spoliés yi ña ngay jébaane Macky Sall ak nguuram ca Union européenne démb Les Échos neen Aminata Touré ak ñamu àndal foofa lañu xëy doon ñaawloo ko jébaane système vérification parrainage bon jëfandikoo ca conseil constitutionnel ba tax ñu kar leen ba dun mën a bokk ci élection bi sudul ñu nangu seeni recours Bougane Gueye Dany njëkk a wax ne bu fekkente ni 900 000 sénégalais di juróom-ñeenti junniy sénégalais yi ñu xañ seen vote ndax ne nekkuñu ci fichier électoral bi taxaw nañu élection moom bu kenn xalaat mu am ci réew mi yéenekaay bi nee na bu nu noppee ci jébaane gi ca Union européenne ña ngay waaja demit ca kilifa diine yam toftal ca ab bataaxal bu jagleel Macky Sall 24 heures ne ko fas yéene wu noo yem ca loola ndax ab plainte itam ña ngi koy waajal ci informaticien bu conseil constitutionnel ak direction générale des élections critique ne waaye seen jéego gu njëkk ca Union européenne lañ ko def Mimi Bougane ak ñañ àndal démb foofa lañu dem jébaane nguurug Macky Sall jébaane conseil constitutionnel direction générale des élections ak képp ku ñu jàpp ne yaa ngi la bëjee carte gi ngir élection yi bañ a jaar ci yoon l'évidence loolu tax mu ne 44 recalés yaa ngay internationaliser combat ba Union européenne lañ dem démb jébaane fa nguur geeg ni mu organiser élection yi te ñu jàpp ne jaarut ci yoon ñàkk jaar ci yoon googal le mandat nee na moo tax collectif 41 candidats yi di sàkku processus électoral bi ñu dakkal ka ca la tribune booba la càkkutéef la kuréel gi biral Bougane Gueye Dany ne ñaari fichier électoral lañ am te loolu du dëgg du yoon yéene kaay bi ne liñ jàpp ne du dëgg du yoon te jébaane ji ko woon démb ca Union européenne mooy 900 000 électeurs yi newul ci fichier électoral bi maanaam juróom-ñeenti junniy sénégalais yiñ ne kenn gisuleen ci fichier bi te élection yii di ñëw kon soo mayiwul duñ ca mën a wote le quotidien mel ni ku naan ki darta bokk daa mel ni Karim Wade la lu mu ci mën a doon yéene kaay bi ne ab kaala ca kanamu juróom-ñaari sage yu conseil constitutionnel ñeel double nationalité moom Karim Wade ca journalu Madiambal Diagne booba ña nga ñooy xamal ni Thierno Alassane Sall tey jii lay dugal recours am ca conseil constitutionnel ci mbiram Karim Wade mooma yéene kaay bi nee na Thierno Alassane Sall da ca boole ami preuve luy wone ne Karim Wade mii ba léegi doomi France la te loola bu dee lu wér la conseil constitutionnel bu ja sukkandikoo Karim Wade mën nañu ko seppi tegee ne le mandat it ca coowal double nationalité bu Karim Wade booba la xëy ne Thierno Alassane Sall ba tey wàccul lam ngànkoon ab recours la fas yéene dugal tey jii ca conseil constitutionnel boole ca ay firnde yuy wone ne Karim Wade ba léegi doomi France la Walf Quotidien ne kon taas wàccagul ba tey Karim doomi Abdoulaye Wade ji yéene kaay bi nee na borom république des valeurs ak ko langal ci coowal double nationalité recours bam nar a dugal itam yéene kaay ba dikk na ca Vox Populi ne conseil constitutionnel ci boppam moo nar a fees ki recours ndax ñeen fukki candidat yi ak benn bu weesoo recours fas na yu yéene ñoom ñëpp plainte Thierno Alassane Sall it fas yéene dugal ab recours ci mbiram Karim Wade loola Thierno Alassane Sall nar a def nag lii quotidien ma nga koy dëggal ba nuppi yëgal ñu ne Serigne Boub daf caa ànd ak moom nee na ànd na dëgg ak Thierno Alassane Sall ak taxawaay wi mu am ci mbiram Karim Wade bés bi naan ñu mbiram Diomaye Faye ak yeneen candidat itam bennoo dàqu ca lenn maanaam mën nañoo itam sumb ay réclamation jëm ci yooye les candidatures bés bi nañu booba jamono Aminata Touré ak ñamu àndal ci kuréelu ñañu kar ca élection yi ña ngay wéy di jébaane nguur geek élection yéeg ni mu ko nar a tëggee woowale élection nag ca yor ba professeur Sidi Alpha Ndiaye ak professeur Salif Sané ña ngay wone na ca Ousmane Sonko mënee bokk recevabilité candidature Ousmane Sonko moom la ñuy leeral ci biléb journal yéene kaay bi wëlbatiku dem ak ñun Touba nenu Pastef dajale na fa juróom-ñaari million ci benn bëccëg ñeel campagne levée de fonds bi nu sumb te la ñuy yóotu yéene kaay bi nee na mooy téeméeri million critique ne waaye ba tey waa diaspora fi teg tànk lan def journal bi nee na kenn defu ko ci campagne levée de fonds bi Pastef sumb moom njiital Pastef Alioune Tine Bougane ak Mimi Touré ñoo bokk xët gu njëkk point actu yéene kaay bi nañu élection présidentielle bi ñu dëkkmal dàqam ak dialogue bu mujj ña ngay wéy di dox seeni jéego yéene kaay wiy laaj ndax Bougane Gueye Dany Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf daanu dem ba sës ci seen càkkuteef fi dinañ dàq élection bi lu mu ci mën a doon daal yéene kaay bi ne ñoom ñëpp def nañu say di ñaawlu nanu leen ca seppe te fas yéene wun ko bàyyi mu sedd ndax dañuy def recours Alioune Tine booba jamono di yëgle ca booba lépp yéene kaay ne état di nguur gi noppi nanu ngir waxtaan Abdoulaye Fofana Seck mi taxawal S2C lu Sénégal à la croisée des chemins ak ñeneen ni kàngam yu bokk ci société civile bi dialogue booba lan jàpp ni moo war a am ngir réew mi génn ci guuta gim ne musiba mbaba kumba biñ koy ragalal itam mu ban caa tàbbi ñu des ca boobale yéene kaay mi nuy tàbbal ci tournée Amadou Ba ba ca Ziguinchor mooy actu ne Amadou Ba mbooloo mu takkoo takku ñoo ko teeru ca jànn malaari ak Bambali le mandat dëggal ko ne Kolda ak askanam danoo teeru Amadou Ba nanuy teeroo buur mbooloo mu takku yéene kaay bi ne ñoo génn dalal ka le mandat ne jéegooy Amadou Ba yooye ma nga bokk ca tournée économique bi muy amal moom premier ministre bi ca bët saalumu Sénégal waaye l'observateur
l'observateur booba jamono bët bi muy xoolee Amadou Ba mooy premier ministre bu illégal yéenekaay bi ne la ko waral mooy deful déclaration de politique générale. journal bi indi ci ay leerali borom xam-xam ak li ko élection présidentielle bi mën a doonanu lay. l'observateur bam daanelee ci mbirum Amadou Ba ci mbiram Lac de Guiers 2 la yëkkati journal bi ne mbër mi ba tey ñu ngi koy wër moom mi nu tuumal trafic de visa ak lekk xaalisu jàmbur. journal bi ne ba tey kenn tegu ko gët takk der yaa ngay wéy di ko wër kanu jàppee complice am itam yéenekaay ba ne nee na mër. l'observateur bam tegee loola lépp nag dellu si na ci jongante bi amoon démb diggante Sénégal ak Gambie te sunu gaynde yi mujjee daan jiit ya ñetti bal ci dara. journal bi ne score bu baax a baax la Aliou Cissé teg ba am Willem ndam l'observateur a nga koy faram fàccee jox ci kàddu ñeenti borom xam-xam Pape Fall Malick Diakhaté Henri Camara ak Boubacar Sarr Lacotte. waaye le journal ba gën a nemmeeku mooy Lamine Camara mi yéenekaay bi jàppee nouveau pion. yéenekaay bi ne waaye ndamal gaynde yi tax na ay prisonniers yuñ tëjoon ca kasob Mbuur ba daa di rëcc. journal bi ne ca jubilé ba lañ porox ndoll ñam seeni tànk ñaawalante ga ak reetaan nga am diggante mbokka. l'observateur itam ma nga ñu koy nettali. le Témoin di ñu nettali na gaynde yi lekkee jiitee démb. Vox Populi ne nañ duggee ca kaan ba kay ñoom gaynde yi moo am riir champion d'Afrique yi. journal bi ne danoo wone seen bopp bu baax a baax. Lamine Camara moom yéenekaay bi ne taarix dootu ko fàtte xale bu ndaw la waaye démb jëfi mag la jëf. L'info ne moo tax genn wan naa su leen def jiit yu Gambie. Le Soleil di rafetlu noona sunu gaynde yi tàmbalee Coupe d'Afrique des Nations ba bés bi ne danoo lamine waa Gambie. Lamine Camara ma dugal ñaari but journal ba ca moom la xëy. Walf Quotidien itam noona la waxee rafetlu taxawaayu Lamine Camara ca boobale bi yéenekaay Aliou Cissé di dellu si ci li mu wax gaynde yi. gaynde gu ndaw gi di Lamine Camara te jëf-jëfi mag démb moom lañu fekk ci xët gu njëkku Sud Quotidien mu mel ni kuy xiiru. Le Quotidien tuddee ko Lamine d'or ne ñaari but la dugal boole ca doon homme du match démb ba Sénégal duma Gambie duma yu mitti. Les Échos ne yemuñu ci duma leen dañu leen a nappaaje ñoom jiit yu Gambie dox seen kaw ci ñetti but ci dara. lii Quotidien ne la Sénégal def foofa nag mooy assumer statut de grand favori maanaam wane ni CAN bi bokk na ci ñi ci war a gën a bàyyi xel waaye itam bokk na ci ñu ko mën a jël. journal wi gis ne démb Lamine Camara daa foqati ci Sadio Mané vedette bi moo ko mujjee doon ndax ñaari but yum dugal. Aliou Cissé ca wet ganaan bu yëf yi neex nag ba ngeen fàtte ne ñoo ngi ci groupe boo xam ne ñetti déer bi lañu ci am maanaam ñetti si suñuy dëkkandoo lañ fa nekkal te jongante ya war a dox suñ diggante yépp nar a metti. stade ne waaye démb nañ duggee ca CAN ba ñoom gaynde yi ànd naak riir ànd naak coow te ñépp bàyyi nañ leen xel. ñeneen ñu yéenekaay bi bàyyi xel ba xëy wax ca ñoom mooy waa Guinée Conakry yéenekaay ba ne tuuteetee ñu door Cameroun seen match booba ca 1-1 la mujjee ndax waa Cameroun dañoo mujjee égaliser. Lamine Camara moom nguur gi la jël ci équipe nationale Dakar Presse moo ni gisee. sunu lamb booba jamono gis ne revanche bi diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine daanaka sotti na yéenekaay bi ne booba lépp combat Baye Ndiaye Alburax Evans moo ko nar a tëgg waxtaan naak ñaari mbëri bañ déggoo talaatab tey ji yéenekaay bi ne ku mayiwul booba lépp combat dana taxaw. Balla Gaye 2 moom lataa ñuy egg ci loolu lépp ma ngay dànqaafu Tapha Tine ne li leer mooy dóoraat laa koy def maanaam daanoon naa ko danaa ko daanaat ñun foofa la nuy daanelee ñaanal leen kenn ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.